bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wassalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim bismillah ñu fas yéene dimbali ko sun borom subhanahu wa taala ci tontu laa ci fi jota rot di ñaan mu dolli ñu jéggal defal ñuy tawfiq defal ko mboolem jullit mu da laaj bu njëkk bi mbokk mi ne day faral bu duggee ci oto day génne téeréem di jàng alquran mu am benn bis nag mu dend ak jigéen joo xam ne ginnaaw bi la gis ndaw sax di def signe boo xam ne day wane ne moom ab chrétien la kon muy la loolu baa du yàq dara ci am jàngam déedéet moom mi nekkul ab jullit bu amee fulla ju toll ne ma ngay def luy wane ne du ab jullit rawatina yow mii di ab jullit yow di nga def melokaan wooy wane ne yow ab jullit nga rek kon loolu yëqul dara ci njàng ma incha allahu rabbi kon loolu moom lu baax la sàllaaw léeg-léeg sama maas gi tukki bu sori jóge fii ba Ndakaaru doo jàng dara nekk di waxtaan lu amul njariñ loolu baaxut ndax min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi lépp loo xam ne du la jëriñ sa bàmmeel du la jëriñ yomal xiyaam boo ca nekkee loola rëccu rek lay doon kon nag boo duggee ci oto wala lu mën a doon mu wóor na dafa gudd yorale sa benn dollu di jàng sa alquran su ko defee loola tuyaaba ju rëy lay doon lu oto bi daw rek dañ la koy bindal ci tuyaaba yàlla rek moo ko xam te it loola yàlla mën naa dogal muy kaaraange goo xam ne dana daj waa oto bépp wallahu taala a'lamu sawaaba bu dee ñaareelu laaj bi ci tegu mbokk mi laaj imaam bu fekkee ne dafa sëlmal ci barab boo xam ne du barab bu sëlmal ni ki daa julli yaari rakka daal di sëlmal fekk julli gi ñeenti rakka la war a am mu ne bu jógee nu muy armalaate ni muy armalaate de mooy nam armale woon ba muy tàmbali julli rek mooy day jóg fas yéene mottali lees julli gi daal di kabbar yëkkati ay yoxoom allahu akbar nam tàmbaloon julli ga rek noonu la koy defee su ko defee bu sëlmalee rek mu daal def ba'da salaam bu dee laaju mbokk mi ci tegu mu ne julli ci ab barab lu mel ne barabi kilifa yi mbokk mi nga xam ne julli gam cay julli lam cay yéene rek mooy barab bi comme barab bu sell la ñu denc fi nitu suñ borom daal ndax mën na faa julli tontu lu mooy déedéet lu mat a wattandikoo ngi noonu nag rawatina sax moom li mu ko layale loolu mu ko layale loolu lu danger la lu mat a bàyyi xel la kenn du ko def barab bu ñu denc nit loola dee su fa jullee ak doon te nit ku baax la ndax nit ñu baax ñëpp ñi ngi yem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn jegewu ko muhammadun xayru man yamshi ala axadi ne ko sëñ Tuubaa waxe moo gën a ñëpp te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa ngi leen wattandiku la ma jóge fi ngeen jël sama xabru bi di fa jullee di fa def dégg nga di ko def jàkka barab bu ñuy jullee barab bu ñuy jaamukaay yàlla kon yonent bi bu fekkee barabu boppam lay tere ñu jullee fa kon barabu kan moo tedd ba nga jàpp ne barabam warees na faa jullee keneen sallallahu alayhi wa sallam loola dañ koy tere dafa xaraam sax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax xadis bi am na beneen xadis boo xam ne dafa wax ne na leen wóor ne dana yàlla na yàlla rëbb gis nga baat bi mu jëfandikoo yàlla na yàlla rëbb yahuud ak nasaraan ñoom de seen nit ñu baax ñu ku fi jóge rek ñu jël sa barab ba def ko jaamukaay yàlla dafa julli dafa def nangam gis nga ko loolu kon baaxut lu mat a wattandikoo nga noonu loolu dee su ko def fu ñu denc nit foofa ngir denc doomu aadama foofa boo fa duggee ñaanal ko fa tëdd incha allah ak bu dee kooka nit ku baax la barab bu ñuy séentoo nangu ñaan la ndax nitu suñ bor moo fa tëdd nga ñaan yàlla bul ñaan ko fa tëdd nga ñaan yàlla ci barkeb ku baax kii tëdd loola jeex na boo noppee nga génn booy julli nga dem ca jàkka ja julli waaye kenn du dugg ci ab barab di fa jullee fekkoon ngant la nag nekki julli jot na amoo foo jullee nga julli fa ngir loola su baa kon mi ngi mel ne rek yeneen barab bi julli jot nga am ngant jullee foo xam ne xëy na sax taxul nga taamu ko waaye ngant la waaye dafa jullee ngir taamu ko nag loola moom dañ koy tere wallahu taala a'lamu sawaaba bu dee laaj bi ci tege mbokk mi ne ku am yaari soxna waaye seen soxna si dafa am doom ne jëkkër ji ma wóor na ko ne kon moom mënta séq ak moom dara ndax jigéen mënta am doom ngay séq ak moom muy laaj ne kon ndax kon day continuer di ko jox ak ayam ndax bu fa demee moom xëy na wóor na ko ne du jot ak moom wala boog day yem ci kenn ka amul doom rek laaj yu mel nii wax dëgg heure buñ ma ko laajee damay xaw a jaaxle
ndax lii demel laaj bi kon day mel ne daal góor daal li ngay doy sa jabar mooy siq ak moom kese amoo ci moom beneen intérêt parce que kii am na doom te yow yaa ko teg li tax mu am doom di sëy ak moom di ci bànneexu ba mu am doom ba mu demee bay am doom de yow góor gi dara méttiwu la dangaa toog rek sa kër di lekk ak naan moom moo dem ca hôpital ba di matu mu metti lool bakkanam mënoon na caa faatu mu am doom yaram wépp yaram wi doy waar lool yaram wi jaxasoo muy génne deret mu metti lool mu feebul lool sonn lool xanaa kon dañoo waroon wax ne kay yow mii yow soxna see nga xam ne amoo doom mayal kii jëkkëram féeteeg moom di waxtaan ak moom di ko dëfal ak di ko wétt xanaa loolu la ñu waroon a wax waaye góor ga daan ne léegi comme kii mënumaa joteeg moom mel ne daal subhanallah day mel ne war nañoo xoolaat jigéen ñi baax niñ leen di jàppee jigéen lan la coono bi mu daj lépp ngir yow ngir sa doom te doom ji yaa ko moom alxuraan bay wax danaan wa alal mawludi lahu ki ñu jural doom ji bàyyi ji day mel ne kon moo ko moom te moo ne daju ci dara kon jigéen du merci morsa bu ñu fabeere boo xam ne heure boo bëggee fabeere jël fabeere boo noppee sànni loolu sori na ko kon léeg-léeg da nga koy dégg boo amee jigéen mu feebar ndax kon mën naa fa bañ ay ndax su ma ay du ma joteeg moom xanaa joteeg moom doo nga di ko doyee doo fa fanaan doo ko dimbali doo waxtaan ak moom bu ci kanamee bu guddee bu nelawut ndax doom ji ba sonn nangam ba gëmmentu ndeysaan nga xam ne daggale nga ne ko jox ma ngàbbu doo ko dimbali te ngeen ñaar te doom ji yéene ko bokk te yaa ci ëppale sax mën naa am kon loolu lu doy waar la day mel ne nañuy bàyyi xel yenn yi kon jigéen lu mën a xew rek da nga koy aye moo xam daa feebar parce que ay aye tekkul jotee ñu bari dañ ko xamul dañu ne boo dee fii laa aye rek déedéet mën nga aye sa soxna sax toog waxtaan moom ba bët set wala ngeen waxtaan ci dara ci problème mu kër gi ci nangam boo noppee jeex na aye lañ ci jublu mooy nga wéttali ko taxawu ko am ko wéttali bu fekkee bëgg ngaa joteeg moom alhamdulilah boo bëggut a joteeg moom leneen waaye loolu kenn du ko def kii daal mënumaa joteeg moom léegi jeex na mel na yow bànneex képp nga koy doyee amul benn intérêt ci lu garaaw la boo ko seetloo mu dee laaj bi ci tegu mbokk mi ñaari laaj yu soreewuñu nu ko mbokk mi waxeeti wala ñu ñëwaat ci incha allah wallahu taala a'lamu sawaaba bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj jigéen bu fekkee dafa am doom kañ lay mën a jotewaat ak borom këram ñaar mooy tax mu mën a jotewaat ak borom këram du ñett bu njëkk bi mooy dereti wasin ja li ñuy tuddee dammul wilaada wala dammul nifaas jeex na deret ji muy génne jeex na tàkk ba ca tegu mooy jigéen ji defaraat na aw yaramam ba parewaat pour sëy loolu moom faaw jigéen ji la ñuy déglu góor gi du sañ a jekki-jekki rek naa ko da ngaa war a siyaat ak ma may nangam déedéet comme ndaw sa dafa jóge ci jafe-jafe sonn di ko suppal ak mu manqué lu bari ci doole ba noppi nag war a occuper doomam ji surtout doom ju ndaw nga xam ni mu naqaree yor yàlla na yàlla fay lañu jigéen ñi te baal ñu xàq ñu jigéen ñi bu ñu baalul xàq musiba am kon coono yooyu muy jànkonteel ma di ci xalaat nu may fexe ba sëy ak moom loolu moom du yëfi nit kon na nga koy bàyyi bu demee ba deret jasat nga bàyyi ko muy nàmpal doomam di toppatoo boppam di defarwaat di kii ba keroog mu pare ci wérgu yaram pare ci psychologie su ko defee nag incha allah heure bu noppee rek tabaarkàlla ku bëgg a jotewaat ak moom te ngeen déggoo ca loola ayut bu dee laaj bi ci tege mbokk mi ne ku doo xam dafa liggéeyoon alal ju xaram ba faatu ndax dees na ko doon alal ju xaram benn solution la ci lislaam santaane mooy génne ko sa loxo bi na génn sa loxo saraxe ko te tuub kon bu fekkoon ne daa yoroon place boo xam ne sàngara la ci misaal mu dee mu faatu njéggalu ci baat bi bu dee jullit la mu faatu kon su waa sàngara sa fa nekk kenn du ko sañ a jaay kenn du ko sañ a maye dañ koy tuur buñ ko tuuree alal jañ fa fekk ñu saraxe ko te ñaan yàlla jéggal ko waaye loolu kenn du ko doon bu fekkee nag daa yoroon alal ju xaraam yor alal ju dagan ni ki yoroon na maanaam daalika bitig bu doon jaay comme bitig yi li ñuy jaay yoroon place sàngara so waa kon bitig ba ñu meeral ko sàngara sa ñu def ko na ma wax bu fekkee alal la jum jële woon ci ay nit carte gagné leen wala yu mel noonu kon nañ koy delloo ñooña la ca dagan rek lañ saña doon ndax ni nga xamee ne alal ju xaraam niñ ko teree kee nga ne baaxul ci moom bu ko lekkee lekk alal ju bon yow it boo ko lekkee même chose la inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wallahu taala a'lamu mu ne mbokk mi ci tegu soxna su baax si nee na da doon naafila yàq ci sàbbi xisma yàq ci ab baat
loolu de moom la ca sëñ Tuubaa jàngale woon borom Axdari yu doon ko leeral lakin ida gayyara lafdan qad ulim aw afsada al maana fa baadiyun lazim kii jàng daal bu fekkee dafa yàq bu garaaw boo xam ne dafa soppi baat bi ci boppam man baat bi moom lim doonoon soppi na ko lim wax ak baat bi bokkuñu te loola nuroo naag lim wax man yaxshee mu ne man ta yaxshee dugal na fi taata bokku ci aw afsadal maana wala mu yàq maana mi ni ki an'amta alayhim mu ne an'amtu kooku musiba la yooyu moom bu ko defee rek xam naa yàq maana nag faaw kon ngir nga xam ko faaw nga xaw a am as njàng tuuti xaw a xam tuuti arab wala tuuti naxu ndax yàq ci arab daa yomb lool arab moom ba ci maxaarijul xuruuf sax boo ko yàqee rek maanaam mën naa soppi ko lool ba jéggi dayoo nga ni ki kadabat samuudu bi togwaaha ñu bari bi taqwaaha la ñuy jàng te boo dee bi taqwaaha wax nga musiba ñu di ci bàyyi xel nga di ci jéem sa kem kàttan mën naa am bu dee ajam mën naa am ay baat yoo xam ne mën nga ko bañ a yeexe man waaye da nga góorgóorlu ca rek sa kem kàttan kon ñaar yooyu la bu fekkee loolu am na ca rek kon soo faaw mu sujjóot ba'da salaam ndax dafa yokk bu dee da nga soppi baat bi complètement wala boog baat bi masque bi da nga cee yàqee noo xam ne maanaam day soppi ko ku dégg arab dana xam ne li nga wax am na an'amta xéewale nga yow yàlla nga ne an'amtu man xéewale naa kooku wax jët ni mu soppi ko daa jéggi dayoo subaa kon nee na ba'da salaam da cee war soxna si wax na dëgg loolu jàngale woon nañ ko ci al-jawharun nafis kon nii mu waxee moom mel na ne baat bi soppi na ko te kon baada da cee war baada nag boo ko bàyyee lu yàgg-yàgg mën nga koo sujjotal bu dee laaj bi ci tege mbokk mi ne ñoom fañ nekk boo jëndee dara faaw loi bi daa wax ne faaw da ngay bind facture loolu sax mooy yoon nag moo gën a wóor moo gën ëllëg xuloo di am wala coow di am ñu naan yaa ko def ak def ma ko maa ko jënd maa la ko jaay ak jaayu ma la ko facture moom moo gën a leer ndax facture say coordonnées dañ cay nekk lépp ne ca nga bind lu leer naññi mu ne foofu ñu nekk loi bi daa wax ne ku la jaayee dara da lay bindal facture mu ne léeg-léeg da nga dem ci bitig nag mu jaay la ba mbuus gi fees mu jekki-jekki rek bindal facture bu fekkee lim la jaay junni la mu bindal facture juróomi téeméer loola dëgganut loola wax lu dul dëgg am na ci muy fen ndax lim bind ak li am bokkut kon dafa fen ci mbind naa am ñu koy wax alxilaabatu ak alxadiatu war ci wax ak war ci bind kon wax lu du dëgg am na ci muy fen bokk ci bàkkaar yu mag yi gën a màgg sax ñaare ba wor am na ci ñetteel bet jëf jooju day daaneel am réew lépp loi bi lii la wax nga di ko teggee di ko nëbbu loola bu yàggee dana yàq lu bari dana yàq jikko da tax nit ñi duñ dëggooti kon loolu dëgg kon ñu nekk ca dëkk booba heure bu ñuy jënd dara rek nañ exiger ne nang ma bindal facture bu méngoog li may loo ma jaay bindal ma facture bu toll noona kon bu ko bàyyi moom mu topp intérêt nga bàyyi si intérêt parce que fi mu toll nii bu demoon ba ëllëg coow am mu génn facture nga ne ko juróomi téeméer nga ma ko jaay mu ne junne laa la ko jaayee woon nga ne ko facture baa ngi nii luy am daanaka waaw facture bi kat dëgg la sax lii maa ko bind waaye di ma wutoon noonu te di expliquer wax lu kenn xamut kon loolu amul njariñ kon lii nekk ci kayit wi nay bokk ak lépp léeg-léeg da nga gis ay commerçant yu koy def dem àgg jënd dara waaye bindal ma facture bi nangam lu mu jëndee 2500 bu demee ne bindal ma facture 3000 su ko dee bu demee naan facture baa ngi nii xoolal mi ngi nii lii laa ko jënde loolu moom bokk na ci li gën a xaraam ci wàllu njaay li yonent bi doon ñu teraloo te wax ne incha allah képp ku koy jëfandikoo sam njaay mën naa bañ a am barke mën ngaa da nga am gàllankoor ci àdduna yàlla nañu ci yàlla musal alale àdduna jërul dara bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj li ñu tuddee mariage temporaire maanaam nikaaxul muaqat mooy sëyu contrat faaw ñu xam ba xam mooy lan ndax am na lu ci xaraam am na lu ci araamut sëyu contrat mooy sëy boo xam ne dañ ko wutal ab app ci gàttal bu fekkee ne kii takk soxna ak soxna si wala ak waajuri wala ña koy may ñoom ñoo déggoo ci ne na nekk contrat kooku moom xaraam na borom ñeenti ngir yëpp xaraam na dëgganut doonte bari na ay wax nag lool nag boo ko toppee ca kaw ci téere yu mag ya ak ca téere tafsir ya waaye bu fekkee ne góor gi dong nag
moom moo bëgg a takk soxna te moom moo def ci xelam ne soxna si may takk day bu sama mission jeexee wala bu nangam jeex wala nangam ma fase ko su boobaa loola dagan na rawatina bu fekkee kooka da caa am ngànt kon daal xam nga contrat par ñaar koy signé ñaar waaw kon daal saa yoo ne kaay ma takk la heure bu sama mission jeexee ma fase la xaraam na dëgganut ci al aima al arbaa wala nga ne waajuri may leen ma seen doom ji fii ba ma fi nekk su ma demee mu jeex wala fii ak mois de juin wala juillet wala nangam kooku xaraam na waaye nag man de maa ngi ci dëkk bi tumuranke naa bañ naa fee mooy yàlla ma ne xaaral ma takk soxna rek xëy na su may dem bàyyi ko fi fase ko wala nangam loolu sama mbirum bopp la ndax loolu même ñi takk jabar ñi nekk Sénégal takk jabar sax loolu la bañuy takk jabar kenn xamul luñ bëgg kenn xamul luñ fas seen xol tey fase ñoo ko moom heure bu leen neexee def ko kon loolu rek moo ci dagan wallahu taala a'lamu sawaaba bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi di laaj baatub islam fu mu bàyyi koo ak lu muy tekki ca dëgg-dëgg islam mi ngi bàyyi koo ci al istislaam rek mi ngi bàyyi koo ci jébbalu aslama ñëw na ci alquran ay yoon yoon is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin wa aslamtu maa suleymaana lillahi rabbil alamin kon islam mooy jébbalu xam nga diine dañ koy séddale ñetti xaaj aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu l islaamu mi ngi noonu wal ixsaanu diine dafa am ñetti xaaj bu njëkk mooy gëm nga xam ne juróom benn ñoo ko composé moom la sëriñ bi doon wax na an tuminu billahi wal malaika wa kutbi haadi saalikin wa saalika wa yawmihi laaxiri wa rusulil kiram wal qadari allasi yajuudu bil maram mooy juróom benn yooyu mooy imaan gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi gëm yowmal xiyaam gëm yonent yi gëmub dogal juróom benn yooyu islam nag moo ci tegu islam mooy jébbalu ci yàlla luy jébbalu mooy ginnaaw bi julli bi ne man gëm naa yàlla tudd naa baati seede yi gëm naa mala gëm naa nangam ñu ne ko léegi nag wax dafa yomb ngir ñu xam ne lee dëgg la parce que léegi kenn du ko gis gëm naa malaaka yi kenn du xam ne gëm nga ko wala gëmoo ko loolu kenn du ci mën a xàmmee jullit ak yéefar léegi nag comme nee nga gëm nga yàlla nangam li ñuy xamee ne gëm nga mooy ndigal yaa ngi nii bisimilah ñëwal daa koy tegal islam loolu mooy islam nag mooy jébbalu ki wax ne man ci diine islam laa bokk mooy daa wane moom dafa jébbalul yàlla fas yéene jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem lu ko yàlla digal mu def atte bu mënoon day xool lu ci yàlla wax buy def dara day laaj ba xam lii may waaj a def lu ci yàlla wax lu ko yàlla wax lu metti metti moom lay def lu ko yàlla tere loolu lu mu dëppook bëkkan da koy bàyyi loolu la mooy jébbalu ci suñu borom ginnaaw ba nag ihsaan doog a ñëw mooy def te yàlla tax sellal ko ngir yàlla yu xaw a xóot la mu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj li ñuy faral di wax ne adduna day wore ne luy maanaa mi waa adduna day wore ci ki nga xam ne dafa topp addunay kese daal lekk naan tëdd nelaw noppalu nga xam ne moom dafa mel ne bayiwul xel ne lii daarul mamar la kër la gu ñuy jaar maanaam ñun ay moodu lañ wax ne ñoo tukki si adduna ña nga bàyyi njaboot ga àllaaxira ci misaal ni ma la ko mën a misaale bàyyi dañ fa suñ kër yi war nañoo fay téléphone war nañoo nangam tayit war nañ faa delluwaat bu fekkee ne moodu bi ba mu demee ba Italie ci misaal nga xam ne Italie mooy adduna dafa toog di noos jàpp ne yëpp mbir mi jeex na di noos di ànd ak tubaab bi di taxawaalu fàtte diineem fàtte nangam mu xëy suba ñu sànniwaat ko Sénégal nu muy def yóbbantiwul dara tabaxugul kër amul lu nangam mooy ay nawleem di karee ñu ne diw daa torox diw daa def nangam loolu la kon nag kooka moom la adduna war mooy ki nga xam ne bi mu nekkee ci adduna dafa yem ci addunay kese bay wut àllaaxira kon kooku moom adduna da koy war maanaam daal luy loolu du jëmmi adduna moo ko def dara moom ci boppam jikkoom ak ñàkk a topp njàngaleem suñu borom subhanahu wa taala loola moo ko nax kon adduna day ware ci koo xam da ngaa topp addunay kese bàyyi woo xel ne fii da nga fay war a jóge sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mbokk mi li muy laaj sëriñ Tuubaa jàngale na ko yàlla na ko yàlla fayal lu bare bari looy dëgg yàlla buñ toppoon am njàngaleem danañ noppalu lool waaye doy na waar doo xam kan luñ topp doo ko xam li muy jàngale day jaar ne ñun ñu jaar nële te nee nañ moom lañ gëm kat wallahul mustaan
Sëñ Tuubaa boo demee ci Munawwiru Sudur day wax ne adduna dafa mel ne am màggat mu jigéen moo xam ne màggat na ba maanaam daal am na lu ëpp téeméeri at bët yi mi ngi tappañu ba génne ndox tifli di dafa far nipp dem ba di liddeeku xet gi foo ko takk wees na ko mboolem lu ñuy séentu ci jigéen ci wàllu bi muy nekk gone wala bi muy nekk waxambaane wala bi muy nekk jeeg wala yu mel noona dem na ba loolu lépp ras dégg nga léegi jigéen jooji nag meer bu màggat boobi daal di xool yére ya gën a cher ci àdduna daal di koy sol xool parfum ya gën a cher ci àdduna parfum woo ko ñu maquillage ko xam nga maquillage yi xew léegi moom gis nga ko fexe ba habillage sa bopp ba nga xam ne li nekk ci kaw bokkut ak la nekk ci biir nga xam ne xeet la ci war dégg nga xeet la ci war nee na mu ñëw nag daal lay labat su ko defee nag dof ba moo tax ma lay ki nga xam ne addunaa ko tax a jóg ki nga xam ne addunaa ko tax a jóg ba mu gisee Sëñ Tuubaa nee na ba nga xamee ne gisut lu dul yére yi ca kaw ak maquillage ba ca kaw ak parfum ba ak yooyu yëpp mu daal di nangu labat ba ko adduna labat ñu daal di takk sëy ba waaye ba mu demee ba adduna summeeku mu daal di tàmbalee gis loola nag gis ne kii moom àgg na ci ak màggat foo xam ne kenn xamut lu mu doon kookee de xam nga ne dana matt baaraamam wicce ko xam ne moom mii li gaa yi naan dalu ci xam ne ne dalu ci kon kooka adduna da kaa war mooy dafa defoon ne nee la mel fekk melu noona loolu kon mooy dof bi kon adduna ki muy war mooy ki nga xam ne addunaa ko tax a jóg daa ñëw defe ne lii moom xéewal la nangam parce que day di noos topp ci noos yi ñëw ba alhaakumu takaasur hatta surtumul maqaabir moom daal di noos di kii baywul dara ci yowmal xiyaam nanga adduna di ko woon taar bi ci kaw ak neexaay bi ak nangam mu amul lu dul jekki-jekki malakul mawt ne ko salaamaaleykum yëfi jeex na kooka moom dafa waru fala taxurannakum alxayaatu dunya alxuraan sax wax na ko kon adduna moom day waree kenn du ko mën a weddi alxuraan moo ko wax wala yuxurannakum billahi alxurur fekk war gi nag mi ngi nekk ci nit ki ci boppam mooy ñëw bëgg adduna yi keese bàyyi àllaaxira adduna di ko woon li neex ci kaw nii ci ab taar su ko defee mu topp loola ba tànkam ni mëbax ci bàmmeel fekk waajalutoon dara mooy ñu rëfule ko rek mu ñëw Sénégal fekk waajalutoon dara yóbbantewul dara yàlla nañ ci yàlla musal wallahu taala a'lamu sawaaba bu dee mbokk mi ci des muy laaj ne daa gis benn militaire muy jàpp di massa ca kaw dàll ya bu dee ci yoonu Maalik du baax njàpp ma baaxul donte am na ci waram xam-xam yi ñoo xam ne ñoom nangu nañ ko dàll yu mën a bu dee ci yoonu Maalik dàll yi ñuy maye day nekk li ñu tuddee dàll sang booy jàng téere fiq yi dañuy jàng baabul mashu alal xuffayni masa dàlli sang dañ naan faaw dañuy sart ci dàll yi ne dàll yi faaw day nekk der ba day nekk der bu laab tayit kenn du ko kol dañ koy ñëw mu yem sa tànk bi nga xam ne du ruggeeku ba noppi gën ngaa néew dana muur ci ru farata bi li nga war a raxas booy jàpp tànk ba ca dojare dégg nga dana ko muur te ba nga koy sol da nga koy sol akuk laab da nga koy sol ak laab gu mat te laab gi day nekk laab gu mat sëkk da ngay jàpp ba njàpp mi mat nga doog a sol dàlli sang yi ma lay wax bu nga seedee yenn kilifa yi daa nañ ko sol bu dee ci yoonu ma rek dàll yi doo nga mën a masaa te loolu mu sunna saxal na ko amaa bu dee yeneen dàll yi nag boo ci masaayee te dajalu sart yi kooku du baax day mel ne rek jàppoo wallahu taala a'lamu sawaaba mbokk mi ci des nee na lan mooy àtteb tatouage koo xam ne dafa rëddoon ci yaram bi wala boog góomu gëree sax la wax loolu moom dafa xaraam xëy na ba koy xale bi def daa xamutoon wala nangam mu ne mu dem ba màgg mu des ci loxo bi waaw na tuub rek loolu du ko yàqal dara na tuub def gam ko defoon te incha allah fexe bañ caa dellooti te lu mu xam lu ko mën a dindi te dagan mu jëfandikoo ko bu fekkee dañun nag nekk ca bu tuubee rek incha allah loolu amul solo suñ borom dana ko jéggal incha allahu rabbi mbokk mi laaj kañ la nuyu góor maanaam kañ la ñuy tere góor mu nuyu jigéen fépp lañ ko koy teree fépp amul waxtu xanaa kay daa fekk waxtu wi muy xaraam ak waxtu woo xam ne dafa dañ koo taamut waxtu wi muy xaraam nag bu dee moom nga bëgg a laaj te moom la laaj sax mooy saa yoo demee ba nekk mu kàllaf boo demee bañ togg la jëf boo demee bañ togg la jëf moom léegi xaraam na ci yow boo ko defee ñu bindal la bàkkaar bu ñu toggagul jëf nag bëgguñu ko ndax bëgguñu nit ki di tàmm lu bon su ko defee loola bu màggee moom lay continuer kon góor ak jigéen du ñu saafante du ñu joxante loxo loola bu fekkee ne bind toolugul fu ñu koy bindal la bàkkaar nañ ko ci gaaw yar mu bàyyi ko bu demee ba toll fa nag day jur bàkkaar
hasa wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi al-marji'u wal ma'aab. alhamdulillah. bu dee laaju mbokk mi ci tegu mu ne jigéen bu fekkee day summi konte alxulaatu maanaam jigéen joo xam ne daa bëgg a fay alal ngir génn ci sëy ba mu ne buy fay lu muy fay mooy lañ ko mayoon nga xam ne moo tuddoon alali sëy ja la borom kër ba joxe woon nga xam ne ba mu koy joxe lam ci jublu woon mooy ñu may ko ndaw sa rek loolu rek la ci jublu woon. xam nga am na lu ñu lay laaj fii tey jii booy labat jigéen nangam dañ lay laaj maa wari gar yeeg wari garak wala waru gorak nuñ ko may gu njëkk ak nuñ ko mën a tuddee ne dañ leen ñu laaj 300 000 léeg-léeg 500 000 léeg-léeg 1 million léeg-léeg nangam moo xam ci la ngeen déggoo lépp loo xam ne sëy bi doo nga taxoon nga xam ne bu dutoon sëy bi doo ko joxe loolee nga joxe woon loola moom sañ nga koo laaj sañ ngeen waxtaan it ñoom ñaar góor gi laaj ne nangam la gën sax mooy góor gi bañ a laaj dara loolu moo ëpp ngor moo gën a kii lu dul nag ne jigéen ja da koo yàqal labat jigéen bëgg nga ma mu ne waaw nga takk def li ngay def ba noppi mu toog ñaari fan danaa man daal dama bëgg génn xam ne defoo ko dara subaa nag sañ ngaa diisal laaj ba sañ ngaa laaj bu baax ndax daa mel dalaa yàqal ndax ndekam bëggut warutoon dugg ci yow ndax ñàkk ak bañ moom xajul ci diggante bi bu fekkee forcé wuñ ko kon la gën mooy góor gi am maanaam am kii bu rëy am yaatu dënn ne ko man kay laajuma la dara da ngaa bëgg a dem jéggal naa la woon say mbokk nga iddaw sa iddaw mu jeex nga dem sa yoon loolu moo gën a rafet su ko defee ndaw sa daj dana ci am kersa as gor dëgg-dëgg du fayantoo waaye daal li ma njëkk a wax noonu la wala boog ñu waxtaan ba déggoo borom kër ne ko kon nag boo ma joxee 100 000 boo ma joxee 200 000 lañ déggoo rek baax na même bu dee aw juróomi dërëm baax na luñ déggoo rek baax na. bu dee ni góor ñiy def nag yoru jigéen di ko toroxal ba mu ne la kon may ma sama baat nga ne ko fay ma nang loolu jigéen warut a fay dara da ko war a may baat far force wala ñu dem ci yoon ñu tas ko yoru jigéen di ko fitnaal di ko def nangam mun la may ma sama baat nga ne kon fay ma loolu du summi konte de loolu kenn sañu cee fayu ko alal mooy jigéen ci amul benn problème kenn dóoru ko kenn defu ko dara nga ne dañ koo laaj na ko yow lu tax nga bëgg mu ne man daal maa bëgg a dem rek daal xam naa sama mbëggeel kiiwutu ma nang nga xam ne problème bi ci moom la moom mënta toogati kenn defu ko dara waaye bu fekkee daa am problème bu ko jëkkër ji def kooku sëñu ñu ko fayu ko alal incha allah du daga nit góor gi jekk-jekk xool lim bu bari mu tudd la ko loo xam ne ngir bëgg koo téye ak ngir bëgg koo xorñoñal loolu moo tax lu mel nii fi ñu koy mën a attee mooy tribunalub l'islam moo koy fixé ci misaal góor gi bu ko laajee dara loola ëpp wala yu mel dañuy dem ci tribunal l'islam xool ba yow ba nga koy takk ñaata nga ko may muy wax l'islam xool ne ko kon war nga koo fay nangam su ko defee loola bu ko fayee rek loola ca jëkkër ji du sañ jekk-jekk rek na ko fay ma 1 million wala fay ma 2 millions ngir bëgg koo téye kooku moom du dagan incha allah kon luñ déggoo baax na naka noonu jëkkër ji sañ am maa lam ka mayoon ca biir sëy ba loolu du ci fay dara loolu ma may la tudd maa bi mu ko takkee ba noppi jekki-jekki dem jëndal ko ceen or wala jekki-jekki damay dem xew mu yëkkati 1000 francs jox ko loolu moom kenn du ci fay dara loolu moom dee su ko fay waaye nag bi ma lay takk de joxoon naa la warugar 1 million kon da ngaa bëgg a dem te defuma dara moo fi benn ngànt delloo ma sama 1 million kooku moom dana ko sañ wala boog lañ déggoo rek lañ waxtaan ba déggoo ca bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj julli yëkkati say loxo teg ko sa dënn ak julli wàcce say loxo ñaar yëpp baax na ñaar yëpp daal baax na bu ci nekk rek borom xam-xam bi wax nañ ci bu dee julli teg sa loxo say dënn am na ay xadis yu wér yoo xam ne rot na ci bu dee julli wàcce say loxo moom bari na ay wax boo demee ci mazhabu imam malik wax ja mooy ibnul xaasim moo ne da koo laaj imam malik na ko bu dee julli naafila xam naa ko ci waaye julli farata nag man xawma ko ca looloo tax kon waa malikee ne kon julli wàcce say loxo mooy li ñu sopp ña ca des ne axakay julli aj say loxo mooy li ñu sunnaal ndax yonent bi daana ko def te daana santaane ñu def ko ala kulli haal la ca amul solo nag mooy wax ju bari ji ñi naan ibaadu yi nangam ñi naan suufi yi nangam loola li muy tekk rek mooy jullit bu ñàkk a defaru jullit bu defaru dëgg masala yi nga xam ne dafa am ay wuute ak yu mel noona ku nekk na jàpp la ko doy te ñaanal moromam comme kenn defu ca lu bon waxuñu kii daal def laara lu ci nekk dañ koo sopp rek lii mooy li ñu sopp lii mooy li ñu sopp ku ci nekk na def la nga xam ne moom la gis te ñaanal mbokkum jullitam yéene ko jàmm waaye di julli di aj say loxo ba noppi yow sa xol la ca nekk mooy boo sañoon ñi wàcc seen loxo ñëpp yàlla du ci fay kenn yow kon sa xol jullit nekku ci yoroo xolu jullit ndax xataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi
mooy lu nit mën a defit nga da man de lii laa jàpp ne moo gën a wér ndax lii ndax lii incha allah ñeneen ñi am yeneen dégg-dégg dañoo bëgg lu baax rek di seet lu baax ñuy seet lu baax yàlla nangul nu ñun ñëpp loolu mooy xoolu ab jullit waaye daal booy xool ci wàllu nas moom day mel ne xabdu mooy bari mooy ëpp ay nas mooy ëpp ay hadis mooy ëpp yu bari waaye daal waa Malik moom ñu bari ñenn ñi ne amalu ahlu madina ñenn ñi ne hadis yi am na luñ ci war a xoolaat yooyu ay wax la yoo xam ne jërul ñu cee sori kenn ku nekk na def lëm gën a jàpp lu mu ca def rek am na borom xam-xam yu ko jàpp wax ko layal ko waaye nag maanu ko moo ci ëpp solo mbokk bi nag da doon julli mu belbeli daal di wax a'udhu billahi min ashaytani rajim waaw loolu dara nekku ci insha allah ndax a'udhu billahi min ashaytani rajim daa bokk ci xeetu julli gi dafa xeetu ñaan la te ñaan bokk na ci julli gi kon kooku sujjóot waru ci dara waru ci waaye nag bu mu ko def moom di nga tey wallahu taala a'lamu sawaaba laaj bi mbokk mi ne jigéen a ngi nii joo xam ne day sëy ci kër ñu tuumaal ko fa ne ko daal waa kër ga tuumaal ne ko dag ñoo liggéey dag ñoo njabar dag ñoo liggéey borom kër ba ànd ca ni ko mbokk mi laaje nee na loolu jigéen ji am ci lu ko metti am ci lu ko jaaxal xam naa laaj bi tontu woon nañ ko mbokk yi ñu yóbbante ay laaj ñi di ko tontu ba noppi tontu la di réer ñi seeni borom di ko laajaat naan dégguma ko nañ gën a farlu ci laaj yi tontu laaj yi kat wax dëgg temps lay jël kon góor ba tontu ab laaj nga réeral ko ñëwaat naan laaj bi gisuma ko dama supprimer sama téléphone ak loola nañ ciy bàyyi xel waxaala kulli xaal jigéen jooju ku ñu tuumaal la mi ngi mel ne rek maanaam ñett mën a am ndaw soos ñett mën a am naneem woo ay mbokkam ñëw ñu toog ci kër gi waxtaan ay mbokk waxtaan ak waa kër gi waxtaan ci këram kii ngeen tuumaal da leen liggéey lan la ana lu ngeen ban preuve ngeen am ci loolu wax ju ñaaw jooju ngeen ko teg ñu xool ba xam lan la ñu waxtaan ñu ne kii as gor la kenn du ko tuumaal yaa ngi koy tuumaal amoo ci moom benn preuve waa kër gaa ngi koy tuumaal mu nekk fi da nga koo jëlee kër baayam andi ko ci kër waa kër gi yëpp di ko tuumaal yow jëkkëram nga ànd ci kon nag na lii dakk na arrêté bu fekkee amu leen ci li ngeen di wax dara lu leer ngeen ragal yàlla te boo ko mënee yor ci jàmm boo wax waa kër ga ñu respecté ko ndax góor bu yoree jabar waa kër gi buñ ko yebee da caa war a wax daa war a wax ak ñoom ndax moom moo ko fi andi su defee bu fekkee mën naa wax ak ñoom ñu may ko jàmm ak salaam mu sëy baax na bu ko mënut ñu sàkku ci moom mu yeewi ko dem yoonam wala bu fekkee ne loola amut ndaw sa dañ koo tuumaal na leen yóbbu ci yoon na leen porte plainte dem ci police ñii dañ maa tuumaal ne dama leen a jabar nañ ma indil ay preuve tuumaal lañ ma di maanaam diffamation lañ koy tuddee ci wàllu yoon droit yi xew mu topp leen ci wàllu yoon ñu indil ko ay preuve yu leer nañ wala ñu topp leen wala boog ndaw sa muñ ko ngir jëmmi yàlla lu ca xew mu xam ne lii ngir jëmmi yàlla la wala in sabartum la huwa xayrun li sabirin laaj bi nga xam ne moo ci tegu mbokk mi laaj wàllu bàmmeel nee na day gis daal bàmmeel yi day wóote xam na bàmmeel yoo xam ne day mel dañuy gas ñaari bàmmeel gasaat beneen bàmmeel ci suuf am yoo xam ne benn bàmmeel la ñuy gas dugal ci néeg waaye sëriñ bi loolu lépp amu ci solo li am solo rek mooy nañ denc nit ki ci teggin ak sutura rek bàmmeel bu nuñ ko mën a gase waaye fexe nañ ba dugal ci néew ba nañ ko war a defe nañ ko ñaanal ko loolu moo ci am solo nuñ mën a defee bàmmeel ba rek loolu moom maanaam daal rek amut solo ku mën a gas ñaari bàmmeel nga def ko teg ay bant baax na ku mën a gas benn bàmmeel nga def ko ba tey baax na nuñ ko mën a defee rek baax na wallahu taala a'lamu sawaaba hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain li moo fi jotoon rot ci ay laaj lépp lu ci jub ci kàttanu suñ borom képp kese dong la loo xam ne nag nekk na ci ay dëng-dëng tax jommul ne bari na lool loolu ñu ñaan suñ borom jéggal ñu ko matadik doomu aadama la albasariyatu tuathiru fi amali maxluq wallahu a'lam wa raddu ilayhi aslam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain